sëñ Babacar Si mii daf ñu daan topp wattu leen kii bii na mu tudd ataaye waaw lu ne guddi gi dañuy naan ataaye mu ni wattu leen ataaye bàyyi leen ko man ngeen jël sax café moom café daal moom man ngeen ci am ndigal waaye ataaye moom dafa tàng ndax seen maam Sidil Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa daan wax ne des na tuuti kenn sa yaram dootul sedd ndax tàngaayu suukar ak tàngaayu dëlwin ak tàngaayu ceeb ak tàngaayu jant moo ko wax de nee na ñeenti tàngaay yii xajul ci yaram Sidil Hadj Malick ma ko wax tàngaayu suukar tàngaayu dëlwin tàngaayu ceeb ak tàngaayu jant nga boole leen ñoom ñeent kooku dafay tàng bu mu ëpp ndeysaan bu ko defee ba mu jëkkee wax rekk bàyyi leen ataaya bi ba mujj mu ni café baax na waaw café moom baax na ndax kat moom xam nga lu tax mu wax loolu café rekk la bëggoon waaw yàlla dogal bu ci nekk nag waaw ma defal ko ci ay bayt nag ndeysaan di ko wax ataaya buxil xalila ataaya buxil xalila wa ma lahu xalilun siwa ahli alfadaili walfaxri mu ne ba mu insisté ba ma bàyyi nag ma taggal ko café boobu nag la ko soog a kontaan ma ni ko qaxwatul bunni laa tuaabu ladayya wallaay ndeysaan kuntu min qawli aaibiha bariya mu ni ma wax kay booba baax ndeysaan wallaay ndeysaan booba yooyu rek lanuy foye du nu foye leneen wallaay ndeysaan lu mu guddi guddi nga dégg mu fëgg bàyyi leen ataaya ji dafa tàng ataaya ji dafa tàng waaye moom da ngay jaaxle parce que boo demee itam ci désert bi dañ la naan ataaya baax na ci tàngaay xaw na doy waar